saa su tëllee loxo dar géñam yal na ko yàlla jàllale ci jàmm te ñu do président Bassirou Diomaye Faye suba incha allahu taala ci talaata ji lay jàkkaarloog askanu Sénégal waat loolu nag di aada joo xam ni njiitu réew mu ñu far rek bala nga jël fonction maanaam bala nga tàmbalee liggéey da ngay taxaw ci kanamu askanu Sénégal waat ci li nga leen nar a jiite ci sàmm li ñu tëral ci réew mi comme loi ak ya ca aju suba nag xew mi ma nga nar a amee fële ca jëm ñaajo ca salle ba ñu duppee président Abdou Diouf nekk loo xam ne nag wax nañ ni ay chef d'état yu bare bari nar nañoo fekkee xew mi tudd nañ ci chef d'état maanaam njiital réewu Gambie Adama Barrow ak ñeneen ñu limu sax wax nañ ni it xew mi président Macky Sall maanaam njiitu réewu Sénégal ba woon dana ci ànd ak président Diomaye Faye te ñi ngi xaar invité surprise maanaam gan goo xam ni daal saa su tëllee loxo dar géñam yal na ko yàlla jàllale ci jàmm te ñu